wallaay tuuti rek tuuti lu gàtt gàtt may leen may ko rek bismillah lu mu gàtt gàtt rek ñu def ci ay kàddu sant leen yéen média bi sans exception nag amul exception. dëgg la man moom xam nga ñaanal imam dañ la ñaan nga gën taxaw rek nuyu nit ñi rek dem daqiqa waahida rek waaw dañ leen jox rendez-vous rek du wax day ñaan rek dañ leen di ñaanal yal na yàlla fay rek ñu waaw asalukum billah day ñaan rek dem day ñaan rek dem loolu suñu ngañaay la day ñaan rek dem may ko eh jub may ko dama waroon may day ñaan rek dem jàppale ma waay bàyyi ko mu wàcc day wàcc bàyyi ko mu wàcc rek dëgg bunti bi faama may ko rek dëgg bunti mu dem ñaan rek dem nañu ñaanal nañu ñaanal eh Mohamed kay Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar di sant média bi di sant mbootaay yi li du dëgg dañ leen di jox rek incha allah rendez-vous bu yàgg dara incha allah danañ wax ak yéen média bi incha allah kàttanu yàlla ak ndimbalam yàlla yàlla sàmm leen sàmm dëgg ci seen loxo dëgg yàlla yàlla ci seen loxo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàlla fay sonn ngeen lool ci ñun yàlla fay leen seen amiin